إنني وفت بالإله المهين من جميع الأذى وكل اللهين. من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di baalu àq te di leen baal àq tey ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo yor ak jéggal yàlla na suñu boroom boole jéggal. tey ñaan suñu boroom mi nga xam ni moo yor ak yërëm yàlla na suñu boroom yërëm. mu mel niñ leen ko waxe woon ci publicité boobu nga xam ne defoon nañ ko jëme ko ci waxtaane xam-xam jëme ko ci soññante mu doon ci dolli ko ci lislaam ak Serigne Touba ñu koy amale ci site bii ñu wax Jaawartullaha. ñu fas yéene nag di fàttalante ndax fàttali dafay jëriñ ab jullit fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. mu mel ni it li ko tax a jóg mooy soññ suñu bopp ak soññ mbokki jullit yi rawatina mbokki taalib ci góorgóorlu ci xam njàngaleem Serigne Touba radiyallahu anhu fi mu tegoon boppam moom Serigne bi ni mu gëme woon yàlla ni mu ko kennele woon ak ni mu daan soññe ci kennal borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne kenn amul ku mel ni yàlla subhaanahu wa taala. mbokki jullit yi suñu borom daf ñu wax nañuy fàttalante te fàttali gi ci ëpp mooy fàttali nit ki mu xam kan mooy boromam subhaanahu wa taala. ndax yàlla dafay koo xam ni ak màggam foo ko takk wees na koo xam ne ñu ñëpp dana ñëw fekk amulub tàmbal amulub jeexal kaay yàlla mi nga xam ni moo sàkk asamaan sàkk suuf. nit bu doon waaru ci yàlla rek bu xoolee asamaan si ko tiim te wenn want dégg ko loola rek war naa waaru ci yàlla subhaanahu wa taala ba xam ne yàlla rek ay bu xoolee ci suuf si muy dox dañuy wax ni al ardu taduuru xawla nafsiha. suuf si ngay dox day wëlbatiku te yow doo sentir wëlbatiku su soosu loola day delluwaat ci kàttanu suñu borom ndax suñu borom moo waxoon ni innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun. moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ci xadisul xudsi waxoon ni taarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. mbokk yi sunu borom dafa waxoon ni ab jaam bala mu may xam dëgg bala mu may jaamu dëgg xaaw mu xam ab jaam bu ma xamul nan la may mën a jaam. moo tax nit ki il faut que ñu fàttali ko kenn ak yàlla gi subhaanahu wa taala fàttali ko sañ-sañam moom yàlla fàttali ko man-manam fàttali ko ci nammeelam ci lay amee lépp loo xam ni lu war a am la moom yàlla subhaanahu wa taala ndax innahu ala kulli shay'in qadir. yàlla kat dafa kattan lu ci lépp lu mën a doon borom bi subhaanahu wa taala dajaa kattan lu te it fa'aalun limaa yurid yàlla la ko soob ak la ko soob rek loolee rek lay def moom yàlla subhaanahu wa taala. moo tax jaam bi war nay fexe góorgóorlu kennal boromam subhaanahu wa taala ni ko Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon ne yaa maxshara shubbaanu in xiftumu xajal fa qaddimu taalluman ala amal. nee na yow waxambaane mi soo ragalee gàcce ëllëg na nga jiital xam-xam soog tee teg jëf ndax nit ki bu xamul yàlla doo xam ne muy def te kennal sunu borom subhaanahu wa taala dafa war bépp jullit ndax yàlla rek yàlla ndax yàlla dafa doo rek doomu aadama foo xam ni doomu aadama mënul fa boppam dara di jeexal ak doomu aadama foo xam ne doomu aadama du fa mënal boppam dara ndax yàlla dafa waxoon ne huwa alladi xalaqakum min du'f summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwa da'fan wa shayba. yàlla kattanam ci la tàmbalee ci doomu aadama ci loo xam ne mënul boppam dara di ko dem ba ci yàgg def ci doomu aadama mu mënal boppam aslëf demaat ba ci yàgg kàttan googu ak man-man googu mu defaloon doomu aadama mu rocciwaat ko ci moom ba doomu aadama delluwaat lu mënal boppam dara. kon yàlla moomu rek a mat a xam yàlla moomu rek a mat a sàkkoo xam. moo tax Serigne Touba radiyallahu anhu waxoon ni na nga xelu ni diine yàlla ji dañ koo xaaj ci ñett ci lu dul
sikki sàkka mu ni ba ca njëkk la koy wéral dëgg mooy tawxid te bokk yi tawxid koo ko xasa am da nga jël place yàlla teg ca yàlla rek te doo ca teg kenn tawxid ku ko xasa am da nga xam da nga jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara da nga xam li la fi yàlla indee ak fa mu jaar ak yow ba nga ñëw ba mënal sa bopp dara da nga ko xam ba nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala boo ñëwee ci àdduna moom rek ngay topp moo tax sëñ bi waxoon ni awaluha yasixu bi tawxid wa thani bil tafaquhi al hamid nit ki la mu war a njëkk xamlu mooy xam lan moo war a yokk pas-pasam moo taxoon sax te tasawudu subaan mu waxoon ne faqaddimu al aqaidi sunniya na ngeen jiital xam lu seen pas-pas xam lu seen pas-pas xam lu seen sunna ndax nit ki bu amul pas-pas bu xamul pas-pasam lu jug rek mun na koo détourner mun na koo yóbbu ci leneen ba loola moo jural ko bokkaale ak suñu borom subhanahu wa taala sëñ Tuubaa radiyallahu anhu day xam ngeen xamoon yàlla tax li muy bëgg rasulullahi alayhi salaatu wasalaam daawul jël mukk palaasu yàlla wala palaasu bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko aj ci palaasu suñu borom subhanahu wa taala kon loola la ca nit war a bàyyi ko la ca nit war a dégg mooy war na caa déggee ni yàlla mooy yàlla rek moo mat a jaamu ndax loolu la nit ki si ñëwante ak moom avant muy ñëw ci àdduna mbokk yi nit lam njëkk si ñëwanteeg boromam subhanahu wa taala laataa mi ñëw ci àdduna bokkoon na ci bu ma ñëwee day danaa fexe ba jaamu la duma la bokkaale ak leen ndax ba borom bi tegee ruux yëpp ñu doon ay ruux mu teg leen laaj leen ni leen alastu bi rabbikum la ca ëpp lañ tontu balaa lañ wax xaalu balaa akay ba yàlla laajee ni ndax duma seen borom la ca ñëpp la ca ëpp dana wax ni ankay yàlla yow rek yaay suñ borom nag ba mu xamee ni doomu aadama bi xam na ni yàlla rek kay yàlla subhanahu wa taala moo waral mu préparé te pourtant doomu aadama lu war a sigil yàlla ci kaw suuf ndax bi ko yàlla di sàkk ngir war koo indi ci kaw suuf malaaka yi opposé woon ne atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qaala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama aadama al asmaa kullaha summa 'aradahum 'ala al malaa'ika fa qaala anbi'uni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqin yàlla ba mu waree wàcce doomu aadama ci kaw suuf ngir mu war a delloo njukkal lam waxante woon ak yàlla ca ba mu nekkee ca asal doon rox malaaka yi danoon ne yàlla ndax da ngay wàcc ci kaw suuf ñoo xam dañuy rayante dañuy tuurante deret dañuy waxalante lu ñaaw dañuy takkalante lu ñaaw di sosol nit lu ñaaw di ko tuumaal di wax ci ab deram loo xam ne xamoo ca dara dégg nga ko suñu borom dañ leen xam naa lu ngeen xamul qaala inni a'lamu ma la ta'lamun ca la joxe Adama ay maalumaat yoo xam ne malaaka yi xamuñu woon mu laaj leen ni leen ndax lii ma laaj Adama ba mu xam ko yéen xam ngeen ko fekk da koo njëkk a laaj malaaka yi ba leen ko laajee xamuñu ko mu laaj ko Seydina Adama alayhi salaam Seydina Adama xamal ko lii la ca la leen yàlla waxee ne woon inni a'lamu ma la ta'lamun kon doomu Adama boobu bu fekkee ni ñëw na ci àdduna la mu war a njëkk a def mooy kennal boromam nit ki sax bi ñëw ci àdduna day indaale kenn ak yàlla ndax wee jooju muy wax xakim yi nee nañ xukamaa yi nee nañ huwa day tëtale damir bi nga xam ni nekk nga sa biiru yaay sa wajur nekk nga sa biiru wajur yàlla di la fa jàppale di la fa dimbali di la fa xettali bu waajuro lekkee lu wex suñu borom fexe ba loola mu moyal ko bu du agsi ci yow ëmb la ci benn mbuus boo xam ni mbuus booba la tax mu ëmb la ci mooy bañ lenn loraange juy jur sa waajur mën a agsi ci yow ba doomu aadama ganee àdduna mënalagul boppam dara suñu borom def ci xelam buñ ko joxee ween mu mën koo muutu suñu borom def ci xelam bu xiifee mën a jooy suñu borom def ci xelam bu bëggee defaru jooy ñu xam ni kii daa bëgg a defaru suñu borom roof ci xel moomu ak man-manam googu ci doomu aadama ba doomu aadama mën a dem ba taxaw ba mën a ràññeel la lu koy gaañ mën a ràññeel la lu koy lakk mën a ràññeel la lu sedd mën a ràññeel la lépp lu mën a doon kon doomu aadama bu demee ba ràññeel la lool rek war naa gën a góorgóorlu nag war a xam ni ka tax mu ràññeel la loolu yàlla rek la mu fàttaliku nag la ko yàlla waxoon ci alquran ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon nit ki dafa war a toog léeg-léeg di xelu ci màggaayu suñu borom bi subhanahu wa taala xelu ci sañ-sañu yàlla gi subhanahu wa taala xelu ci nammeelu suñu borom bi subhanahu wa taala ndax nit ki bu dul def loolu bu dul xalaat loolu ak bu dul jaayante loolu rek amaana lu baree bari mën naa des ci moom yàlla subhanahu wa taala
diggam ak suñu borom lu bari mën na caa des te am xol yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ku xëy suba ba ngoon jot te sa xol nam moo ko jëm ci yàlla xol boobu xol bu feebar la ndax nga xëy yëkkati sa loxo mu jug nga xëy tudd saw làmmiñ dara nga wax nga xëy lekk mu jàll nga xëy naan mu jàll nga xëy dox say tànk yépp dox nga xëy am na ci koo xamante ni suñu borom xañ na ko lool kon yow jaam bi la war a def mooy war ngaa fàttaliku di durant bi nga toogee di yëngatu durant ba nga toogee di wax durant ba nga toogee di am yu bare yoo xam ne yaa ngi koy def am na ku ko yàlla xañ koo xamante ni kooko boo ko xamoon wala yàlla xañ la ko wala yàlla wala kam ko xañ dootoo jaamu ku dul yàlla subhaanahu wa taala kon nit ki dafa war a bàyyi xel ci ni suñu boroom subhaanahu wa taala kat loolu yi rek la ko mën a deseel ngir man ko mën a am yàlla man ko jaamu subhaanahu wa taala moo tax sëñ bi radiyallahu anhu ba muy misaal sax ci pas-pas dafa wax ni na nga xam ni nit ki daal na xam ni pas-pas kennal yàlla buñ ko doon misaal ci diine ji dafa mel ni moo ka annama tawxiid fi daal rumxul li diinillahi nee naa gis nga buñ doon misaal kenn yàlla gi nit ki ni mu war a jàngee ni mu war a kennale boromam subhaanahu wa taala nee na buñ dee misaal kenn yàlla ci diine dafa mel ni ruux jëmm lu mu set lu mu sell bu amul ruux du dund kon ruux mooy li am importance mooy tax nit ki mën a am ak dund mooy tax nit ki tey loolay waral sax bu génnee ci bu ak ruuxam génnee ci moom rek tur yoom yoroon sax dootu ko amati néew bi la ñuy wax parce que ruux ba ko daan dundal rocc nañ ko ci moom ba tax muy ji boromam subhaanahu wa taala moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni na nga xam ne kennal suñu borom day dafa mel ni ak ruux ci jëmmi doomu aadama kon la ca des di tawxiid di fekk gaag yooyu ñooy jëm ak tasawu ga mooy yëre yi nga xamante ni moom la nit di la mbaayoo pour ñu mën koo boole ci doomu aadama yi kon moo tax nit ki na xam ni yàlla moomu rek mooy yàlla waaye nag loolu bu ko xamee te nekkul di topp boromam subhaanahu wa taala na xam ni bisa ngi ñëw boo xam ni la ko yàlla waxoon ni da nga dellu si waat ci man ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ni afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abatan wa annakum ilaynaa laa turjaun ndax yàlla dafa bind doomu aadama xamal ko ni ko sa warteef ci àdduna weesuwul jaamu ma wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin nag ma jaamu sellal jaamu gi teg ko ci diine waaye nag na nga xam ni boo ko deful it bisa ngi ñëw boo xam ne yaak man rek la ndax minha xalaqnaakum wa fiha nu'iidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra yàlla da koo sàkk doomu aadama yàlla da koo sàkk indi ko ci kaw suuf ci biir da koo sàkk mu doon suuf mu indi ko ci kaw suuf te ci biir suuf lañ koy delloowaat mu fekk boromam subhaanahu wa taala kon lii nga xam ne doomu aadama suñu borom jagleel na ko war na koo gën a xam te war a gën a mën a nammat pas-pasam diggam ak boromam balay delluwaat ci boromam subhaanahu wa taala mbokk yi ni yàlla wéetoo woon ak yow ci sa biir wajur di la dimbali noonee la yàlla di wéetoo ak yow ci sa biir bàmmeel yow rek ak moom mu laaj la loo ma mos a jëfal ci kaw suuf loo xam ne da nga ko jàll kon nag bis boobu war naa tax jaam bu nekk war a góorgóorlu jaam bu nekk war a yokk pas-pasam jaam bu nekk war a namm diggam ak boromam subhaanahu wa taala jaam bu nekk war koo xam jaam bu nekk war koo bëgg jaam bu nekk war koo topp ndax loolu mooy li wër ndax loolu mooy li gën a wër moo tax borom bi subhaanahu wa taala waxoon nit ki na nga bàyyi xel ni àdduna soosu du kër ndax àdduna këru bànneex la këru bànneex la ak fowukaay boo ko toppee rek musiba day am i'lamu annama alxayaata dunya la'ibun wa lahwun wa ghayr kon ñett yi ko topp dalay sànq dalay fàttaloo sa diggante sa borom subhaanahu wa taala moo tax nit ki war nay bàyyi xel loolu xam ne àdduna ki jaar jàll la ndax alaaxira mooy li sax wal aaxiratu xayrun wa abqa moo tax comme jaam bi yàgg lu mu yàgg ci àdduna ci jamono ji ñu nekk rawatina jamono ji bu njëkk nga daan dégg ay yonent yuy dund junniy at ay yonent ñaari junniy at ñetti junniy at waaye jamono ji sax doo rarement nga gis c'est rare nga gis koo xam ne sax dana dund téeméer at yu mat ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mujj jamono ñu ngi koy xamee ci ni sama xeet lu ci ëpp dootuñu dundati lu mat téeméer at moo tax da ngay gis koo xam ni 60 ans mu wàcc 30 ans mu wàcc 15 ans mu wàcc 18 ans mu wàcc
loola la muy tëcale mooy àgg nañ ci mujjug jamono jooju nag boo ci àggee te lii réeralaate bari lool ndax bari na luy woote woo yàlla te boo ca demee doo ca fekk yàlla bari na luy woote woo jëm ci sunu borom te boo ca demee doo ca fekk lu jëm ci sunu borom bari waatoo na la Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ni danañ dem ba jamono ci aaxiru zaman woote gi dana bari lool waaye ñi ci jëm ci yàlla lu néew la te ma dégg ci sunu sëriñ bu baax boobu di sëriñ Fallou Bousso yàlla suñu borom doon yokk aw fanam mu waxoon ni bari na la Sëñ Tuubaa waxoon ni bari na mbooloo mu jug riir daw di ko uti waaye ñi ci ëpp ci ñoom sawar la jëm yàlla ñu ci yàlla musal kon mbokk yi lii mooy seen émission bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy dolli ko ci lislaam ak sëriñ bi ñu koy amale ci Jaawartu xam naa incha allahu beneen émission bi dinañ ko amalaat ci fan yii di ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen ngi àndoon ak seen mbokk Massamba Thiam innani wuftu bil ilahil muhini min jamihil adha wa kullil lahini